Walfadjri rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay Abdoulaye Bob. dal leen ak jàmm FMI bëggul lëndëm na leer Walf Quotidien moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk mu ngi ñuy dégtal ndaw FMI miñ fi yebal fi ci réewum Sénégal yéen cabinet ci Sénégal gi ñu ne mu ngi doon yaakaar jot lu ëpp 1000 milliards ci koppar bokk na ci koppar googee nag mënagul yemb fekk leeral amul ci li nga xamante ne daanaka chiffre lañu te ñu jot ko falsifié te ñu ne lépp nga woon ca nguurug Macky Sall ga woon yéen cabinet tey ji nag tonti ga ca war ngir mun cee gindi waa FMI moom la ñu amagul yéen cabinet di Walf Quotidien moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk yéen kaabi di Tribune FMI moom am nañu taxaw seetlu geneen xam le ne Sénégal ak wàllu finance publique mun nañ jàpp ne Sénégal mu ngi dox atum daanaka attan na bor gi nga xamante moo tegu ci ndoddam gàllankoor amu ca bu ñu sukkandikoo ci FMI gàllankoor yi am nag ba Sénégal munagul jot koppar yi nga xamante ne moo war a jógee ci loxoy FMI doon ndimbal koppar googe nag munagul yemb fekk leeral guñu falsification yi ñu ne moo am ci chiffres yi mu ngi ci yéen kaabi di Turbine yéen kaabi di Le Soleil xëy cee dalal ndaw FMI jot naa rafetlu jéego yi nguurug Bassirou Diomaye Faye jot amal ci yoonal ak gëstu ak transparence gi ñu ne daanaka am nañ ko ci li askan wi bokk di suñu koom yéen kaabi ne nag tax na investisseurs yu bari daanaka farlu nañu ngir investir fii ci Sénégal mu ngi ci yéen kaabi di Le Soleil ci xëtam bu njëkk yéen kaay geneen Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal déggoo amagul diggante FMI ak Sénégal FMI di sàkku ci nguurug Sénégal mu lijjanti chiffres yi ñu ne dañ ko falsifié yéen cabinet nag déggoo googee mun a golo am fekk weeru juin jotut mu ngi ci yéen cabinet di Le Quotidien yéen cabinet di Source A desandek ñun ci koomu Sénégal ak rapport yi tukkee ci maanaam juree fi tukkee ci rapport Cour des comptes doon lu jaaxal lool FMI mu ngi ci indi ay leeral sàkku itamit ñu leeral mbir yi yéen cabinet nam ca te loxoom bañ a jox koppar réewum Sénégal doon na lu jur njeexital ci koomu Sénégal fii ci Ndakaaru yéen cabinet di Source A moo ñu ko yeggee mu ngi ñuy dégtali tamit ne joyeux anniversaire happy birthday to you bokk na ci Mademba Simaro njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye di fête ren ñeent fukkeelu atam ak juróom yéen cabinet ci jamono joo xamante ne am na at ci boppu réew mi yéen cabinet di l'info xëy duñu dégtal am na at naam waaye nag gàllankoor yi takku nañu yéen cabinet jéego yu mag moom la njiitu réew mi bëggoon a indi ci joyantuwaat ko mu Sénégal waaye nag lu mu fi fekk ci wàllu finance publique daanaka moo demewu ni bokk na ci kees yu amul xaalis ak itamit FMI mi nanguta dugalagum loxoom ci koomu Sénégal yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk yéen bi di l'évidence ne bilan bi aw na ci yoon lañ ci doon séntu yëpp gis nañ ko bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Guirassy bilan positif la gis ne atum lëmb ci nguurug Bassirou Diomaye Faye bokk na ci lu jéego yu mag a mag yoo xamante ne tënku na ci wàllu valeur système bi fi woon tàmbale naa nax saay bokk na ci jéego yu mag a mag ak yu bees yoo xamante ne ñu ngi ko tënk ci référentiel 2050 bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Guirassy dikkaat na ci njàng meek njàngale mi jéego yi nga xamante moom la ci nguur gi def yéenu na maana te mun naa jëmale réew mi ci kanam yéen kaabi di Direct News xëy di laajte taxaw seetlu la def ci mbeddub Ndakaaru xale yu bëree bëri di taxawalu ci mbedd yi yéen kaabi ne ba fii saafara amagul laaj daal di sampu ndax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dina ci wut pexeem déet ba Sénégal mun a tàqalikook lim bu takku ci ay xale yi tambal mbaalu ci mbedd yi yéen kaabi di 24 heures ne fexe ba jéego am ci wàllub mbéy mi doon na lu soxal Bouba Diagne ji jor gi ñu dénk wàllub mbéy mi ma Bouba Diagne xam le ne lu toll ci 4 milliards moom la nguur gi dugal ci wàllu mbéy mi foofee ci Bignona fexe ba gën a suqali barrage bu Afiñam yéen cabinet fexe ba mbéy moomule mun faa law la fay tukkee nag ci jéego mun a law fépp ci Sénégal doon lu yitteel nguur gi yéen cabinet di enquête xëy duñu enquête ak diggante nguur gi rawatina Pastef ak média yi neexut ndax daanaka jàmmarloo ga tàmbale na yéen kaab di ñu fàttali ne daanaka boycott ak tension ak accusation yi nga xamante ne fës na lool Pastef ak média yi jafe-jafe yaa ngi ne kët ne jon yéen kaab di ñu fàttali lañ fi jotoon a dingat mu soxal RTS bu njëkk ak itamit RFI ba ca groupe Futur Média yéen kaab ne patron de presse yi nag bëgguñu ku nasaxal média yi mu ngi ci yéen kaab di enquête yéen kaab di yor gi xëy duñu enquêtal lu aju ci kilifa ci kaddu yi ñu ne tegginewul ay saaga sax bokk
bokk ca ñu jëmale ko ci njiital Pastef te loolu jibe ca TFM yéen a bi bëgg a xam ndax newul ne Youssou Ndour moo ko sookem déet mu ngi ci yéen a bi di yor bi yéen a bi di las ne waa Pastef mer nañu lool ba futu ndax dootuñu nangu mukk ñuy saaga seen njiit di Ousmane Sonko kaddu yu tegginewul ya ñu yëkkati saay su ne di ko teg ci seen dodd ba tax na Badara Gadiaga bu TFM ak kaddu yam ca yëkkati tax na ay ndaw Pastef ne dañu du moyu groupe Futurs Médias maanaam TFM mu ngi ci yéen a bi di las yéen a bi di Le Témoin xëy am taxaw seetlu ci mbirum Farba Ngom ma nga ndungu siin ak Tahirou Sarr pôle judiciaire financier ma ngay xool ndax ko par caution gañu joxe ngir bëgg a am afiyam déet ndax daan leen ko nangulam déet mu ngi ci yéen a bi di Le Témoin yéen a bi di Sud Quotidien xëy dañu gëstul lu aju ci ressources extractives yi jëm ci wàllu environnement yéen a bi ne pagaille naka sudul noonu moo ci am bokk na ci entreprise yi fi ne di yëngu ci wàllu gaz ak pétrole yéen a bi ne naka sudul noonu la ñu nemmeeku ci seen doxalin ba ca mujj mooy fuite de gaz ba am ca waaxu Saint-Louis te ñu joxoon ca wax waa GTA yéen cabinet ba fii daanaka yoonaan amagul daanaka boo ko xayma ci atum 2023 ak 2024 lu ëpp ñeenti téeméeri daanaka demande d'exploitation gis nañ ko fa waaye nag amul benn boo xamante ne tënku na ci yoon yéen cabinet Sud Quotidien gaynde jël nañu yoon ngir football seen match geneen seen digganteeg Togo ngoonuk tey ji lay doon nañu fexe ba jubbantiwaat la ñu jotoon a ñàkk ca Soudan yéen cabinet moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk ci jamono jooje Walf Quotidien am ci taxaw seetlu ci bile match ngelawaay na ngeen sigil askanu Sénégal ndax jiixi jaaxa gi bari na lool ci équipe nationale Pape Thiaw ne pression bi bari na naam waaye nag daañu def seen kéemtalaay kattan ngir am ndam Kalidou Koulibaly wax na ca ne gaynde yi am nañu mën-mën ak i tamit taxawaayu bu mat sëkk goo xamante ne bëgg nañu qualifier loo Sénégal ci mondial 2026 ngir Sénégal mun a tega tànkam ca mondial mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien tënk la woon daañu ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo daañu leen ko jiqil na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu yàlla baaxal la yàlla may na ko lool ci wàllu seet bu leen yàlla boolee ba mu seetal la incha allah ba ngeen jëflante doo ko réccu te nit kat faaw nga liggéey ak moom il faut nga seet ay mbiram te moom nag seet yàlla may na ko ci lool waaye wàllu boole tamit yàlla may na ko ci ñu koy wax noob képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fowul folowut bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp waaye kaaraange tamit yàlla may na ko ci lool ndax nit nag dafa war a aar boppam ndomba bii ngeen di gis baax na lool képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomba gi baax na lool wàllu càngat tamit yàlla may na ko ci am na saafara boo xam ne bu leen yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow waaye tamit wàllu këyit yàlla may na ko ci lool rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye waaye feebar yi sonal askan wi tamit yàlla may na ko ci xam-xam bokk na ci hémorroïde ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi rawatina bi ñuy wax néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax néew kattan googe yàlla may na ko ci lool waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82 numéro yooyu yépp boo ko woowee moo xam WhatsApp la wala appel normal di nga ko jot muy Serigne Cheikh Ndiaye képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju